maa ngi sant yàlla bu baax a baax di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam di sant sama waajur di ñaanal sama papa yàlla na ko yàlla xare àjjana comme ni ma koy defee di ñaanal aussi sama grand major Mbengue ndeysaan yàlla na ko yàlla xare àjjana ñëpp ñu génn àdduna yàlla xare na àjjana. non du man lañ déggatul mais arène bi en général lañ déggatul bi parce que boo xoolee tey mbër yi amoon combat yu am combat yëpp mënuñu bëre xam nga ñu amul combat ñu am combat rek mënuñu bëre. waaw ñu am combat ba pare mënuñu bëre wax ma la ñu amul combat. donc jaay nañ am problème sponsor am blocage sponsoring donc yàgg nañ ko wax mais xëy na mënuñ ci wax di répété mais xëy na yàlla dina dogal benn jour mu sottiwaat sponsor yi ñëwaat. parce que xam nga sponsor du xëy rek taxaw sans raison donc ils ont fait une campagne bu tuddoon la violence xam nga non la violence. sponsor mooy le meilleur acte boo xamante ne moo mën a bloquer parce que promoteur bu amee 200 millions bu amul sponsor day perte donc moo tax il faut. non ça n'a rien à voir sport yëpp doo gis dañuy développer ñun loolu woon si wax loolu xas la sax. cachet dañu ëpp loolu xas na ci Sénégal parce que boo demee ay Floyd aux États-Unis ñoom ay milliards lañuy signé ay contrat làmb demoon na bay jël ampleur yi ba canal yu ci dugg yenn chaînes yu mag yi du ci dugg. gaa yëpp a duggal seen loxo ci affaire yi parce que loolu mooy avancement doo dugg dara pour mu def ay pas arrière da nga koy dugg pour mu avancer donc dem nañ ba làmb dafa doon dem international. parce que gis nañ Nigériens yi récemment yaa ngi dégg Juan benn espagnol bu doon ñëw mi ngi commencé woon international mais comme fii nit ñi dañoo desee gëm seen bopp dañoo c'est ça donc il faut benn tubaab bu ñëw ngemb pour ñu gëm ne li ñuy am dafa impact bi nii la mais fii ñu ngi Sénégalais buy ngemb loolu yëpp dafa bokk si ñàkk gëm sa bopp mais ñun l'essentiel mooy gëm lañ li ñu doon mooy ay star from the bottom lañ tànn bi tap donc nous sommes partis de rien du tout. non dafa metti parce que gis nga mbër yi ñu ngi wax mais mbër yi il faut ñuy tamit ñu bàyyi xel promoteurs yi ñu yërëm promoteurs yi bàyyi di wax way contrat bi dama koy arrêté comme dañuy war a xam ne bu jamono yu neex. waaw mooy li ma la wax moom laa leen di expliquer tuuti bu jamono yi neex promoteur xam nga promoteur ba soyoon du yëkkati ay millions di la ko jox ba pare di perte mbër yi ñooy dawal foofu compréhension. di waxtaan ak man promoteur yi ma tëgg yëpp damay samay xeet la ñu nekk fi nga toll dama koy xam te je suis compréhensif damay ñëw toog ak promoteur mu ne booy gis nga ne maa ngi nii ci benn affaire ni wax la waxu nit nga jóg dem bàyyi ko foofu parce que waxu nit la wax parce que nit nga da ngay réaction par rapport ak réaction wu nit n'est-ce pas donc bu promoteur bi waxee dafa nekk ci ay tolof pourquoi yow ngay gedd contrat bi kooku boo geddee suba da nga koy sóoraale. suba ki ñi naan la geddal contrat bi ji la jeey ji la ay affaire ñooñu duñ la jox dërëm yow la ñuy yaakaar duñ la jox dërëm ëllëg ak si biir promoteur doo ko jox courage mu def effort tëgg làmb ñaata promoteur ñoo daw génn si làmb ji am nañ ñu bees non seulement am nañ ñu bees yi ñëw mais ñaata ñu ñoo daw parce que bu doon neex à 100% duñ dem kan mooy gisoo am xaalis di ko bàyyi tu n'as jamais vu ça donc il faut mbër yi ñu sóoraale promoteur yi di leen jàppale. xam nga man am na promoteur yoo xamante ne garaawul jarul sax wax donc wax nañ ma ay wax combat. non bañu ma bëre non xam nga rek defet bu ñëwee rek moom da ngay gis lu nekk quoi da ngay dégg lu nekk boo xoolee rumeur yi gars yi di gën a créé bu mbër bi amee defet la rumeur yi gën a jóg bu amee victoire ñu fàtte ko Sénégal noonu la baaxoo tey boo xoolee la preuve El Hadj Diouf 2002 yow loolu na fajal ku nekk mu ngi nii tey lu ne lañ koy wax. comprendre nga donc loolu mooy Sénégal quoi donc ñu ci bëri duñu gërëm ñamu daaw quoi xam nga parce que il faut tey lu rafetoon ku mel noonu xam nga ñëw ne day yàq esprit de groupe day def nii xam nga yooyu rafetul daal xam nga je n'ai rien contre lui juste que damay wax li nga xamante ne loolu laa sentir loolu laa gis donc imagine toi ñu demoon ci CAN bi mu ñëw rek toog ci banc bi spectacle boobu amul lu ko dàq. comprendre nga comme ñoom qualifié nañu donc ñun sax laay wax qualifié nañu pour Coupe du monde donc imaginer rek mu ñëwoon rek def benn show noonu rek
xam nga c'est un grand plaisir pour le Sénégal pour le monde entier voilà quoi donc mais xëy na ñoom du ñu gis boobu loolu show boobu ñi am ay gis-gis ñoo koy def yenn pays yi dañuy ñu def genre boo xoolee ñoom Roger Milla ñoom George Weah dañoo joué ba ñoom mujj arrêté mais fii ñoo lay retraital loolu mooy problème bi boo xoolee ñoom Dame Ndoye ñoom Jëla Bodji yenn genre mais yóbbu nañ leen en gloire comprendre nga te loolu tamit c'est pas important quoi. waaw non loolu musique moom xam nga genre dafa am ñoo xamante dañuy utiliser musique boo xamante ne kenn soxloo ko pour làmb te ñoom dañ koy def moment bi ñu toll nii. souvent bu dee da nga nar a dem ci défaite donc genre da ngay mel ni lu tayal da nga koy sentir quoi mais loolu peut-être combat lay daal en général boo combat passé loolu day dañ parce que da ngay tayal entraînement wala faire mais doo ko tay quoi c'est pas un truc naturel quoi voilà loolu peut-être combat la quoi mais du moment yi quoi vraiment. loolu c'est naturel dañ lay def ay musique yoo xamante ne man xam nga problème mooy dama gëmul woon affaire musique damay bëri rek. voilà dem quoi parce que xam nga moo la c'est bizarre que booy wax ak nit sax wala ñi lay ngay xamante ñi naan moytul mbëri wala ay affaire yooyu noonu c'est des faux problèmes parce que ñun man genre xaw ma affaire yooyu dama sama waxtu juróomi laa gën a gëm te nekk ci ay musiciens franchement parler sama diggante ak yàlla dem julli sama waxtu ku ma xam loolu nga ma xamee. te loolu ndogalu yàlla la rek donc mooy li ma la wax yàlla waaw maa ngi ciy xalaat supporter yi man sax moo tax ma reculer sax. boo nekkee ci benn zone bu doon avion ñu tuddee ko zone de turbulence voilà donc ma genre mu nga nekk baisse de forme vite fait nii non pas kii sax wala boo daanu da ngay nga xam lan moo tax ngay daanu xam nga genre nga teg loolu xam nga def say analyse loolu rek ci loolu laa nekk ba def say analyse nga jóge nga train nga xam nga amaat strong. nga ñëw bëree daan xam nga ñu ne ok parce que Sénégal loolu la ñu xam voilà mais c'est pas dama bàyyi làmb wala dama bàyyi làmb moo ma jox xaalis. làmb neex na parce que làmb ñun moom la ñu xam donc làmb neex na am na xaalis te xaalis yi ñu bëgg xaalis yi gars yi bëgg. non mosuma rëccu tax ma dugg si làmb mosuma ko rëccu. parce que làmb moom la ma yàlla jaarale pour xam nga nit ñi xam ma ci la yàlla jaarale samay wërsëg donc amul lu ma si rëccu franchement parler làmb neex na baax na arrangé na ma aaree na sama njaboot. waaw maa ngi sant yàlla bu baax a baax di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam di sant samay waajur di ñaanal sama papa yàlla na ko yàlla xare àjjana comme ni ma koy defee. ñëpp ñu génn àdduna yàlla xare na àjjana